mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV tey ñëw nañ kër borom xam-xam bu mag muy Serigne Cheikh Konté Serigne Cheikh borom produit yu baax yi muy kilifa di ñaankatu yàlla di borom xam-xam boo xamante ni tey ñu bëri xam nañ li muy liggéey résultat yi mu ci am nga xamante ni saa su nekk day amaat ay retour nit ñi di seede ne lii muy def lu baax la ñaankatu yàlla mais tey Serigne Cheikh dafa dellu cosaanam. muy sol li nga xamante moom mooy cëwru yi nga xamante ni suñu mbokki pël yi dañuy faral di gis ñu koy takk mu nekk cëwru yoo xamante ni ay xeeti gàllaaj yu nekk la ñuy dugal ci biir dañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi sëñ Cheikh ñoo ngi lay jaar. waaw salaamaaleykum. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim dégg maa ngi lay nuyu. di nuyu Médoune di nuyu waa MPROD TV di nuyu internetu MPROD yëpp macha allah moo xam fépp foo manti nekk di nuyu képp ki nga xamante ne ni maa ngi jëflante ak yow moo xam ci wàllu ñaan wala sarax wala ay garab nga feebar pour fajoog yooyu ya sa aaje ak foo manti nekk moo xam nga nekk ci Sénégal wala bitim réew fépp ci àdduna bi damay bañ a lim dëkk yëpp. waaye bari na lool ñu may jëflanteel moo xam fajoog wala wàllum ñaan wala sarax ñoo xamante ni ñu ngi ci bitim réew moo xam nit ku weex moo xam nit ku ñuul moo xam sénégalais moo xam gambien macha allah moo xam ñama yàgg a jëflanteel ba tey ak ñoo xamante ne ñu bees lañu maa ngi nuyu ñëpp. moo xam Gambie bitim réew Maroc ak fépp partout Mauritanie Amérique partout dans le monde macha allah. Sëñ Cheikh dégg naa nit ki lu muy nëbbu ak lu mu mënti doon bu la wooyee seet loola nga wax ko la muy nëbbu seet da nga cee doy waar diggante seet ak sarax. dégg macha allah ñun wala man boog du ma ne ñun sarax dama koo xam maîtriser ko macha allah rabbi parce que nit ki bi mu juddoo dafa am tur am sant waxuma nag sa ay surnom ak yooyu ay nickname comme sama client gambien yi ni ñu koy waxee ak ñi nekk Amérique ak yooyu maa am tur dëggantaan ak sant daf bu nit ki bu juddoo nekk jullit dañ koy tudd tur sàngam mu am sant ñu rayal ko xar moomu sacrifice la sarax la moo xam mu xam ko moo xam mu ñàkk ko xam te tur woowu dafa am ay rawxaan yu ci nekk macha allah nit ki bu ñu joxee turam ak santam dañ koy adat nag dafa bokk ci ilmul nujum te ilmul nujum bari na sëriñ yu ko xamut yu ko maîtriser wul ba pare toog ci télé bi gën fee rëy làmmiñ di wax te xamuñu sax luy ilmul nujum te ilmul nujum dafa bari ay pàcc lool sax macha allah waaye yàlla may nañu ci xam-xam macha allah te man dew may ay réewu jàmbur yi xaw ma ay réew yu garaaw yooyu yu danger yu ay Niger ak ay Burkina man dew ma foofu gis nga Sénégal gii yàlla fi bàyyi xam-xam maam ñu fi nekkoon ñu am xam-xam lool ñu bari yàlla nag dimbali ñu si ñu am ci xam-xam yooya moo xam-xamu garabu cosaan ak xam-xamu lasraar ak leneen man déw ma sama tànk bi di ay Niger ak yu ma xamut yooyu mel ni ku gëmu sa bopp macha allah ñun yàlla daf ñoo may ba ñu yëg ko ci wàllu loolu ma expliqué léegi nit ki buñ ko tuddee dafa am turam ak sant tur woowu lay wuyoo fu mu mënti dem macha allah bu ko neexee nag mu soppi ko tuddee surnom boppam ak yooyu waaye tur boobu boo ko bëggoon liggéey ci tur boobu nga koy mën a liggéey pour jàpp ko comprendre nga ma expliqué moo tax pour ma bëggoon xam ay mbiram su ma waxee turam ak sant damay adat tur bi adat bi maanaam boo ko adatee nga déchiffré ko arab bu liñ naan misaanul xuruuf maanaam lettre bu nekk dafa am lu muy peser lu muy kii quoi lu muy peser quoi nga ne exemple araf bi nangam la jàpp araf bi nangam ak nangam nga boole loolu am loo si yokk am looy def nangam ak nga mën a xam doomu aadama raw xaaji naka la nangam ak nangam moo tax gis nga ku ma ne lii ak lii mooy sa jàngoro wala lii ak lii wala nangam dama lay tudd feebar waxuma laay naan ay yoo xamante ay làmbatu man doxuma ciy làmbatu am na benn waay bu nekk boo xam ban réewati la Corée du Sud mu ne ma xanaa li nga wax ni da nga ko làmbatu wala ma ne ko làmbatu lemal léegi jëlal sama numéro nga jox ko sa mbokk mu la neex wala koo yaakaar ku la neex mu woo ma man xaw ma ko na ma woo jox ma turam ma wax ko lu gën a garaaw ko li ma la wax pour wane la man seet man dama see yéeme du ma tagg sama bopp man seetuma sax damay gis ay seet yi ñàkk fayda yi moo gën a tuuti ci lu ma xam macha allah ñàkkul fayda sax mais moo gën a tuuti ci lu ma xam parce que seet dafa bëri ay pàcc beneen bit nit ki buy seet dafa bëri façon am na ñoo xamante ni exemple bu ñu doon jënd oto pour seet ko bokkul ak ku doon jënd kër pour seet ko bokkul tamit ak kuy takk soxna pour seet ko bokkul tamit pour seet say mbir pour en seet général pour nga xam li nga passé li nga dëgmal ak li nga dund nii ak li sa kanam bokkut loolu ak bokkut tamit seet sa rawxaan pour xam ko bokkut tamit seet sa sarax pour xam ko seet dafa bëri façon loolu te dégg te billaahi wallaahi sëriñ yi ñi ngi réeral ñu baree bëri du sëriñ yëpp nag yenn sëriñ yi ñi ngi réeral ñu baree bëri parce que xamuñu seet benn façon seet lañ am
di la réeral wala ñu toog nelaw ba yeew wala dama lay fanaanoo wuñ kenn. gis nga fanaanoo amut fenn man gisuma ko fenn. te amut. kon da ngaa weddi istixaar. non weddiwu ma li mais fanaanoo laa la wax amul fenn ñu bari ne naa weddiwu ma ko nag man gisuma ko ci gaa yi di wax bokk. waaw am na ñu aay nag macha allah. mais du ñëpp it ñu fi toog 99% bi aayuñu. am na ñu aay loolu ñu ma seetaan xam ne kii borom xam-xam dama démb rek dama toog ba benn soxna sama soxna mu ne ma yow nga jubóog sëriñ nangam ak nangam ma ne ko dafa aay moo tax damay seetaan des fois nit ma ne kii nag macha allah wallahi lazim mu ne ma moom xam ne ne ma damay contre gaa yi du contre sax mais damay xam ne li ñuy wax gëmuñu ko quoi te amul teguwul pour kii askan wi laak lëre rek pour kii xam nga nit boo waxee boo amee xam-xam ba yow mi toog di xool da nga xam ne kii am na xam-xam barke Seydina Muhammad ñun nag zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim yàlla moo jël ay ngëneel jox ko ka neex xoolul xale xoolul mag xoolul ndaw xoolul góor xoolul jigéen xoolul foo dëkk yàlla moo jël xam-xam mu jox la ko nga sant Jóoba nga sant Faal nga sant Siise nga sant Gujaabeek loo mën di sant yàlla ma la koy jox yàlla mën na laa jël léegi say morom def la milliardaire wala millionnaire te ba nga judd indaale woo dara yàlla ba ngay judd indaale woo xam-xam daa ñëw sàkk ko ak lam la may xam-xam dafa bëri pàccit waaye xëy na loolu beneen détail la xam bu ñu si ñëwee mën na jeexal émission bi yooyu ñun moom xam-xam fi la fekk baax macha allah c'est zahir ak baatin mais wàllum seet dégg dama ko mën ba maîtriser ko lool ak i seetam façon seet yu baree bari mën naa ko moo xam ngay seet pour am wàllu kër wala ngay seet ñaari diggante pour góor ak jigéen ba xam ànd na wala àndut parce que ñu bëri ñu ngi réeral doomu aadama si yooyu pour seen diggante góor ak jigéen moo xam wàllum takkak wala yooyu noonu ñaan la ay ànd na fekk àndul man soo ma woowee ba dama na la àndut sëy bi dara baaxu su la nangam ak nangam moo wax la lu wér te wóor billaay te boo ko toppee fooy mujjee da nga naa ma sëñ bi waxoon na ma ko barke alxuraanu karim macha allah loolu mënuñ see bàkku waaye xam nañ ci sarax it même chose la nit ki buñ arrêté sa tur xool sa raw xaan nga jox ma sa turu yaa ak santam nga jox ma sa turu yaa ak sa sant ma xool rawxaan ma boole yéen ñaar seen tur ak seen sant man maa xam li ma siy liggéey damaa yor turu yàlla bu wér te wóor wallaay la nga turu yàlla bu wér te wóor te kilifa moo ma ko joxoon te kilifa gi ku ma wóolu la kilifa la nag macha allah bëgguma wax kan la ak yooyu xam nga sarax danga koy xam sarax mën na tuuti faj say aajo mën na yem faj say aajo mën na rëy faj say aajo mais ku nekk ak sa façon sarax mais am na ñoo xam ne sax dañ koo xaw a kii rek xam nga rek gars yi moom xam nga rek léegi business bi moo ëpp waaye ñun bu ñu waxee sa sarax rek sarax boobu moo jàpp say affaire te boo ko defee da ngay gént ki notification la man sarax su ma la génneel sa sarax wala la nga boo tëddee guddi da ngay gént te gént googu mooy notification moo lay wan ni yow rawxaan bi nga yor moo lay wan li nga gént parce que sarax ba nga génnee moo tax barke Seydina Muhammad tey am na kenn ko bëgguma wax tur bi sax ku nekk ba New York bi ma ko génnee sarax mu ne gëjoon na gént lool gëjoon na gént mais bi ma ko génnee sarax bi dafa génn sa guddi gi barke Seydina Muhammad xam nga boo génnee lu baax xam nga rek loolu sax beneen mbir la affaire dafa bari daal min xam-xam fi la fekk baax dégg waaye pour wàllu sarax moom nit ki lu mu umu wala ay rab di koy yàqal wala ñu liggéey ko wala maanaam nga am ba amatoo wala yow say mbir mënoo comprendre sa bopp mënoo understand sa bopp comme ni ko sama client Gambien di waxee macha allah mënoo understand sa bopp boo ñëwee barki alquranu karim ma lijjanti la nga am jàmm am salaam moo xam nga feebar moo xam ba amatuloo alal moo xam looy lijjanti muy dëgër moo xam lu mu mënti demee boo comprendre sa bopp boo ñëwee ma décanté la wallaahi lazim tuy caaxaan te xam-xam ñun lu set lañ ñu wér lañ yor te wér te wóor te tappale wuñ ci naxaate wuñ ci arnaqué wuñ ci kenn musuma woo may lekk sa xaalis di la arnaqué musuma ko def te yàlla moo ko def génne wool naa la ay këyit papier yaaki riyaa ak leneen ay wese union ma ne la fii ba la neex nga jël papier ba la neex jël numéro ba la neex nga woo leen kenn du na la kii kat arnaqué ne wala lekk na sama xaalis di la bloqué amul fenn man doxuma ci yu ñàkk fayda yooyu man dama ñaan yàlla ëllëg samay doom ak samay sët di liggéey ci liggéey bi nii di faj soxlaay doomu aadama yi di faj jàngoroy doomu aadama yi feebar faju daal di wér man loolu laa gëm macha allah daal wax dëgg yàlla. sëñ Cheikh ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy kuy naan sàngara ak xale bu mënul wax yi tamit ay xeeti jàngoro la yoo xamante ni bëri na ci dëkk bi xale bu mënta wax ak kuy naan sàngara. waaw kuy naan sàngara def lu bon la rab dina ko xiirloo doomu aadama moo xam rab bu bon. du rab bu baax sax rab bu bon moo koy def comme rab bu baax am na rab bu bon am na bu baax am na comprendre mais kuy naan sàngara rab da koy def te nit ki fii ak aratoo turam xam li nekk ci mënoo xam nangam du ma ne la nag da ngay naan sàngara wala yooyu parce que nit ki day caakatu ji nañ ma baal si kàddu gi am na ñoo xam dañuy dem jaay seen bopp dem toog saa jëkk saa rek seen affaire yi dikkal leen rek ñu dem génn rek dem defi lu bon ñëwaat rëccu ko seen papa mën na nekk sax milliardaire wala millionnaire ñu am yëg-yëg boobu dem defi ko saa nga nekk du nekk dafa bon wala yooyu dafa am lu ko def am ñoo xamante ñi ngi màndi wala ñi ngi 15 di 15 de
tayuñu ko dafa am rawxaan bi ñu ànd boo xamante ni seen kii moo ñaalee noonu rab topp leen. comprendre nga loolu boo xamul ilmul xuruf adat tur nit ki am loo ci yokk mën a xam rawxaanam waxuma rawxaan yi gars yi di génnee ci kii yeeg yooyu noonu loolu barki Seydina Muhammad seet googu man rek la ko yàlla may. barki alquranu karim laa lay waatal ne façon boobu noonu adat turu doomu aadama bi nii nga génne xam rax kii lii la dund nga ne ko nangam ak naam gi nga allahu akbar émission bi dafa waroon nekk direct dégg billaay ma wax la lu du tàkk man xam nga am na yoo xamante nii sax xam nga comme bàkku la wala yooyu waaye gëmuñu yooyu dañoo fees dell ak xam-xam wallaay la xam tuy caaxaan ba jàng jotee jàng nañ macha allah mi ngi noonu daal kuy màndi wala ngay tux te tayoo ko wala ngay jaay sa bopp te tayoo ko wala ngay def lu bon te tayoo ko am na loo xamante su ma la ko bindalee nga ñëw loolu nag benn yoon nga koy naan raxasoo ko. benn yoon rek. waaw ñi ma koy yóbbante bitim réew ak yëpp am na ñoo xam ne xam nañ loolu surtout ñu nekk bitim réew seen doom yoo xamante dañuy taxawaalu foofu di tuxak di def lu bon wallaay te ba ñëwee foofu lañ ko commencé def. faj ñaas ñu baree bari bitim réew même Sénégal gi ak yooyu. loolu nag dafa am lu ñuy bind ci alxuraan la. lu ñuy bind boole ak benn ŋaadu guro xar guro gi am nañu benn baat bu ñuy bind benn talsam la rek. comprendre nga bind ko ci benn ngàddu goro bi pare nga ëbbale ko kii ko tëj ko nga kii ko ak wëñ nga la koy boole ak saafara si comprendre nga mais saafara si du fanaan moom du fanaan boo fanaanee mën na lay di musiba mais si tàng-tàng bi comme mën na la ko defal nga jot ko mais comme boo ko def si ndox du fanaan daal du fanaan ak ndox mi mais mën na la ko defal bindal la ko yooyu yónnee la ko nga utiliser ko ni ma la ko waxee boo ko defee bàyyi def lu bon moo xam nga doon cagatu moo xam nga doon mandi wala ngay def lu bon ak lu mu ci mën a doon amul sama dem te ñëw dañ koy boole nag ak saraxam li muy àndal ak macha allah doomu aadama bi beneen bi am nga beneen question boo laajoon xamatuma lan la. nit koo xamante ni mooy xale bu mënta wax. xale bu mënta wax loolu tamit rab daf koy def. mais nit ki moom lu mu ñëw rek ba ma waxee nangama na damay adat sa tur. adat wala adat tur ki ngay seetal. ki nga bëgg a seetlu nga adat tur bi ma xam li nekk ci moom. comprendre nga. mën naa bañ a xamit lépp it. pour mu leer daal. mën naa bañ a xamit ne xale bi kat mënta wax mais am na ñoo xamante ni fii ak seen doom day buñ lay seetal dañ naan man kat sama doom moo mënul wax est-ce que mën nga koo faj wala nga ñëw est-ce que nangam ak nangam est-ce que mën nga ko faj su ma ko bañee dama naan man su ma ko mënuma mais soo ma joxee tur kooku ngay xool loolu li nga bëgg a xool noonu damay xool rawxaan yi xam rab moo ko gàllankoor wala du rab parce que ñi ngi tooñ rab bi à chaque fois fekk rab defut lépp macha allah daal mais loolu moom doyu ma am ngont wax dëgg yàlla xale bi mënut a wax doyu ma am ngont sarax bi la ñuy génnee jël xam nga am na ma bëgguma sax di def waale li ma koy liggéey ak yooyu macha allah daal waaw sëñ Cheikh ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama boo xamante ni dafa bëgg jaaro tamit mbir la moo xamante ni ca jamonoy Souleymane ba léegi mi ngi circulé ci monde bi. waaw dëgg la jaaro Souleymane nag moo gën a siiw waaye man yoruma jaaro Souleymane man yor naa yeneen jaaro yoo xamante ni du Souleymane daal xam nga man bu boobu si ay naa jaaro Souleymane laa yor yor naa yeneen jaaro yoo xam ne yu yéeme la lool wallaay laa si man mii moom laa takk benn bi te jaaro bi du ma bëgg sax di wax na li muy def yëpp alxuraan laa koy bindee alxuraan keroog nag maa ngi doon am lu ma doon seet ndeke fii la nekkoon doon xam émission bi da mujj def li ma bindoon si benn këyitu xaalisu nu ñu koy waxati xaalisu euro pour benn mbokk taal bi moo ko doon liggéeyal moom lii ndomba lii ñoom ñaar wala àndal jaaro bi daanaka pare na si biir bi la nekkoon mais maa bind li si dem si biir génnee sarax yi mu war a def ak yëpp macha allah comprendre nga jaaro bi dafa yéeme jaaro xaalis lay nekk li ñuy bind nag ci alxuraan lañ koy jël bind ko ak këyitu xaalis moo xam CFA moo xam dalasi moo xam xaalisu Mauritanie moo xam xaalisu Amérique na nekk këyitu xaalis rek macha allah loolu lañ koy bind billaay dafa gaaw a toj nag waaw moo xam ngay sëy di ko takk loolu moom baaxu si mais boo ko kiiyee moom wala da ngay gis lim lay jëriñ da ngay am pouvoir da ngay am maanaam da ngay nit ñi dañuy dégg sa wax far fos billaay du far fos bëgguma sax wax di bàkku par fos ak yooyu loolu yàllaa ko moom waaye day am àll booy toll des fois di wax yenn yi comprendre nga dafa am nit ñi dañu lay dégg daal maanaam xaw ma xam nga li nga bëgg a wax am déet beneen biit xam nga li si nekk bëgguma ko wax si écran daal bëgguma wax si écran parce que xam nga rek bëgguma ko wax si écran dafa am yu yéeme yu si nekk yooyu macha allah daal wax dëgg yàlla waaye jaaro bu yéeme la am nañ fi beneen jaaro boo xamante ni pour kuy commerce la def commerce pour jaaro boobu nga xam jënd ak jaay la spécial waaye bii nag may wax nii loolu bokkut ak loolu nag li si nekk yëpp mënu ma ko wax si caméra waaye lu yéeme la macha allah daal wax dëgg yàlla waaw. suñu Cheikh ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy doomu aadama bu bëgg këyit tamit yaakaar naa soxla la boo xamante ni soxla bu jàmp la surtout ñu nekk bitim réew. dégg këyit ci man la fekk baax. am na tamit loo xamante ne dañ koy def tamit pour wàllu këyit si jaaro laa koy bind. dañ ko waroon takk loolu dama ko waroon bind mi ngi nii sax damay xaar mu wow du luy kese nag. lii dafa am benn moo nekk nii
benn xob la ci àll bi laa ko jëlee ci àll bi mais nag du xob nii rek de ñaari garab yu lëkkaloo la mais ak i garabam yombul nag moom ngay jël ak ay der yoo xamante ni ci rabu àll yi yenn ñaari der yu ma soxla ak am xasum nangam ak sàngam xam nga leneen li may def lii si jaaro bi nga koy dëxëñ leneen ni moom da nga koy def nga sangoo ko yooyu génne sarax yi mu laaj ak yooyu comprendre nga li may expliqué leneen ni moom sama wàll sama course laa yor ak yooyu comprendre nga loolu moom mooy maye këyit moo xam këyitu permis moo xam këyitu maa ngi jégal ci appel yi xam nga rek clients yi moom macha allah moo xam visa wala passeport ki ma si mujjee defal mi ngi ma xaaral ma woon la ko ana sama ban téléphone la ki ma si mujjee defal xam nga visa lan la xaaral ma jox la nga liir ko sax boo mënee liir nga liir ko macha allah daal wax dëgg yàlla ñun dégg yàlla daf ñu may xam-xam ba ñu yëg ko dégg te naaguwuñ ci yoruma ay jinne tamit xam-xam laa yoruma ay jinne làqatuma si jinne ñi xamul dara ñooy làqatu ci ay jinne ki nangam ak nangam ak ay ginne ay sama maam mooy diw ak yooyu loolu du xam-xam sa maam mën na nekk diw yow ràkkal nga sa maam diw la woon exemple waxin la quoi da ngay fexee doon diw pour niin xam nga macha allah nag classe ñu kenn waaye dañuy wax rek pour mu leer lii lan la ok passeport diplomatique. liir nga bu baax. damaa bañoon a bind ki photo tur beeg yooyu noonu moo tax. nit dama ko ñaanal ba am passeport diplomatique da ko doon lijjanti. ma jëflante ak moom si sarax ak jaaroog nangam ak nangam am na yoo xam dañoo mënul bàkku gis nga boo xamee dara doo nekk fi di ratatatatat affaire yi nekkul foofu. nekkul ci mën a wax nekkul ci bari ay vie nekkul ci loolu xam-xam du foofu. am na ñoo xamante ña nga sa àll ba bay rek lañu xam te di def kenn du dindi. mën a ñaan lool macha allah. suñu maam yi leneen ak leneen aay lool macha allah ak suñu mbàkke yi fi nekk nii waxuma nag yenn gaa yi de waxuma yenn gaa yi nag de yenn mbàkke la yu aay lool nga xamante ne génnuñu fenn wala yooyu noonu nekku na nag boo génnee si télé nag da ngay def lu bon wala yaag ñëpp yam du noonu àdduna noonu jamono moo toll foofu man am na ñoo xamante ne jariñ naa leen de suba si internet lañ ma xamee moo xam ñi yokk awra moo xam ñi feebar war a faju ak feebar bu la manti dal mënumaa faj nag feebar yëpp nag waaye bari na loolu lu ma mën a faj foo xamante ni nga dem hôpital wéroo boo ñëwee ma faj la wàllum ngóor ak nangam ak lépp nag comprendre nga wàllum këy dégg bu ma si jëflante ak nit nga sant yàlla nga bàyyi ña nga daan ñaanloo di 2000 nangam ba léegi nii am na ñoo xamante ni 12 ans ñi ngi ñaanlu 11 years xaw ma 12 years am ñoo xamante ni 7 ans ñi ngi ñaanlu ba tey mosuñoo gis benn résultat nit ki boo xamul arat turam xam ay rawxaanam xam li war a saraxam nangam mën nga génne nag chaque jour nga génne sarax te doo gis benn résultat fekk kooku daf laa munta ñaanal xamul say mbir ñun yàlla daf ñoo may lii ba ñu yëg ko macha allah ba pare xam ko bu baax te naagu wuñ ci lépp dañ koy sante yàlla wallahi la ngazim sant yàlla daal wàllum papier wala wàllum liggéey ku bëgg liggéey moom sëñ bi boo ñëwee moom di nga sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla macha allah kon suñu Cheikh ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy kaaraange ak ko rab jàpp kaaraange waaw lii benn la ci parce que ki ko moom dafa ma envoyé xaalis bu bari mi ngi ba Finlande 700 000 CFA la ma envoyé. barke kooku nag keneen moo ñu boole feneen la loolu xam naa bëgguma kii kan la ak yooyu. macha allah parce que dama ko defal mu gis ak yooyu. mook jaar melox ni ñooy ànd ak ay yokku awra ak ay kattan ak ay xaw ma hémorroïde la ak garab yu bari. macha allah demagul nag mais lii la àndal dafa ànd ak affaire yooyu quoi. comme du nekkul lii kese gis nga lii juróom-ñaari gaw la. 7 gaw. ndomba bi dama koy liggéeyee alxuraan la nag. day am ñetti tissu ñetti morceau yoo xamante ni benn bi gumba moo ko doon sol gumba. comme yëre exemple sama yëre bii nii exemple fekkoon gumba moo am yëre bi wala yëre bi mën doon gumba danga ko sol ba solatu ko. wala bu ko sol sax boo ko mënee am sax nga jël si nga dagg ak yooyu. day ànd ak morceau boobu noonu nga xam ne silmaxa daawul koo xam ne gisatut. moo xam si benn bi silmaxa lay nekk benn bi ku muuma nit ku mënut wax koo xam ne musta mën a wax. ni mu juddoo ni mu màggee musta wax mosab muuma moom lañ koy liggéeyee benn bi koo xamante ne maam dafa génn àdduna maa ab néew nit ku gaañu ku dee ci càngaay la ngay dagg nga boole ñetti morso yu ñu ëwaale ko te ki koy ëw du wax ñi ma koy defal si bitim réew ñëpp wala ñu gis ay résultats yoo xam dañu may boole ak ñeneen ak ñeneen ku koy ëw da ngay toog ma toog wallaay la nga sim ku koy ëw da ngay toog ma toog te doo wax boo koy ëw doo wuy téléphone doo wax nangam ak nangam comprendre nga expliqué juróom-ñaari gaw looya bu nga boo ko doon takk ñu lay arrêté wala nga yor lu bon barke Seydina Muhammad kenn du la jàpp barke alquranu karim laa lay watal man goow may tappale goow may naxaate xam-xam laa yor wallaay la nga sim xëy na nag bugguñoo bàkk yooyu waaye lu wér te wóor la alxuraan la ak ñett yu muy àndal ak affaire mënuñoo bàkku daal wax dëgg yàlla mais lii dafa jéggi day nga même ñi nga xamante dañoo am ay noon ñu dëkk ak ñoom boo ko takkee dañ lay bëgg far fos ñoom noon yàlla bañ sa kër ga wala fu manti doon boo ko takkee dañ lay bëgg far fos wala ñu dem abal la
dañuy dem abal la far fos wala ñu bëgg la far fos loolu nag boo ko takkee nag la yow mi ko am macha allah lii li ci nekk dafa jéggi dayoo loolu te am na ubbeeku si biir tamit macha allah am na dafa nekk kaaraange ba pare nekk ubbeeku tamit mais kaaraange dafa jéggi dayoo lool lii bu ko takkee bu la neexee awal fu la neex kenn du la jàpp barki Seydina Muhammad mii am naa si dama koy takk yàgg naag man lool am na loo xamante ne nii xam nga bëgguma def waaye sax sama yëfi bopp sax mais xam naa daal wax dëgg yàlla xam naa bu baax daal su ma waxee xam naa rek xam naa ñi ma koy defalit xam nañ bu baax ndombali mooy lan waaw macha allah nit ñi nag dañuy bëgg des fois ndomboog jaaroog lii ak lii nga boole lépp ngay nit ki nag mais li jaay naa dafa naax nit ba tàyyi benn ndomba kese jox la ko macha allah ñi may boole ak ñeneen waa bitim réew xam nañ bu baax li may wax ñi ma yàgg a jëflante xam nañ bu baax li may wax macha allah wallahi la sim tuy caaxaan billahi wallahi wa taalaahi xam nga kaaraange dafa am na yoo xam ne dañ la ko jox nga sangoo ko mu ànd ak juróom 9 xeer nga tàngoo ba mu tàng jër nga sotti ko si saafara si loolu boo ko sangooy ku la laal yàqu am na yoo xam ne dama koy bind si alxuraan def ko ci deru mbott ñu ëwee ko deru mbott loolu ku la laal ku la daal wala mu sañ la kot day dem ci moom day dëppaat wallahi lazim loolu deru mbott lay àndal liñ koy ëwee lii nag bokkut ak yooyu mais ñun xam-xam daf fi fees dell buñ la si jox rek daf lay jariñ macha allah wallahi lazim te xam-xam yu wér te wóor la waaw macha allah. ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy feebar faj xeetu feebar yi parce que jàngoro yi tamit jamono ji bëri na trop. jégg hôpital feebar bu mu mënta faj bu ñëwee ci man ma faj ko diabète dama koy faj te hôpital yi mënuñ koo faj estomac dama koy faj te hôpital yi mënuñ koo faj ak leneen ak yokk awra ak yooyu noonu wàllu kàttan it même chose am na ñoo xamante ni feebar ñi ngi nekk ci ñoom ñu dem hôpital duñ gis dara yaa may dégg feebar a ngi nekk sama duñuy dem hôpital duñ gis tus hôpital bi du gis dara da nga gis ne fekk yow yaa ngi yëg feebar yaa ngi yëg métti am na ko mën a seetal léegi loolu laa ko wax vocal yu bari la bi ma ko seetal dafay yéemu wala lancim jigéen la Gambien la mi ngi nekk Gambie jigéen la ma seetal ko nangam répété waay wax ko ba mu waaru wala lancim mu ne ma man sama feebar amul fu ma demut nangam ak yeneen yu bëree bëri si biir seet gi ñun dañu mën seet loolu sax beneen affaire la man dépassé naa mën a seet man macha allah mais feebar bu hôpital mu faj boo ñëwee ma faj la nekkul nag lépp laa mën a faj waaye bari na loolu lu ma mën a faj macha allah ay loxo bu neew yi taw a bënn loxo bu neewi nga am loxo bu neewi loolu mu taw a bënn mu metti lool bënnut bu ma la joxee garab ne la nii nga ko def nii ak nii boo yewwoo suba gi balaa ngaa yeewu lay toj ci guddi gi bu soobee yàlla wala loolu am na maire ma si faj Touba mën naa tudd turam taan Jobe Badiane Touba dëkk ñoo bokk koñ man du ma toogal si télé wala si écran di fenal doomu aadama xam ñoo bokk benn koñ kuñ wax taan Jobe Badiane ñoo bokk benn koñ Touba Mbacke sama koñ dëkk Touba Daaru Marnaan ma faj ko ci loolu boobu dama jóge Dakar doon ut ay garab ci àll bi ma ñëw mu ne ma Cheikh sama loxo bi nanga ma amul fu ma demutoon foofu jamono yooyu nag fu mu demutoon ci Touba tund woowu pour faj loxoom bi ma ñëw mu wax ma ko ma ne ko ma ne ko xaaral ma ñëw ma dem jox ko garab ne ko ni nga ko def nii barke Seydina Muhammad ba ma ko joxee ba mu tëddee guddi la bënn ak waxtu bi man dama toogal di fenal doomaat man gawma yooyu yàlla moo ñu may xam-xam ba ñu yëg ko muy xam-xamu sarax muy xam-xamu baatin muy xam-xamu leneen ak faj ak neneen faj dañ koo mën duñ ci gone yàlla may ñu ilmu sajara may nañu ko xam-xam boo xamante ni à base des plantes médicinales la macha allah daal ñun nag affaire bi nekku ci ay nekku ci ay rafetaay ak yooyu du loolu nit ki mën nga am xam-xam mën nga nekk xale man nga nekk sant Jóob ak Faal ak yooyu li anglais naan beauty is not about having a nice face it's about having a pretty heart and soul and mind ma rafet nekkul ci nga am kanam gu rafet dafa nekk ci nga am xol bu rafet ak xel mu sell macha allah daal ak leneen loolu nag beneen pàcc la rek macha allah waaye dégg dañu mën a faj dañu mën a ñaan alhamdulilah macha allah te lonkuwuma ci ginnaaw kenn man ku ma woo léegi nii soo ma yónni ma ne li laay seetee nga yónni ma ko bul coupé dama lay seetal léegi amul ay dama lay fanaanoo aw ma ko man léegi laa lay seetal mu tàng ma seetal jooni amul sama dem te ñëw xam-xam moo war dégg fii nag ñu bari nag ñoo toog ay dama yor ay daaraak ay yor bu ma tax a wax lu ma bëgg a wax loolu nañ dem rek. Sëñ Cheikh ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy mbirum nopp tamit tey yàlla am na lu mu la ci may. jéggi man billaay nga xam-xam bii ma xam yépp dafa yomb ci man. gis nga nopp diggante ñaari doomu aadama moo xam nit ki góor ak jigéen moo xam jigéen bi ñëw si yow di la moo xam góor gi nopp dafa bëri façon lool. nit ki nag man am na nopp boo xamante ni boo ma waxoon sa tur ki nga bëgg a nopp sama course gi laay yor damay séparer xaraf yooyu noonu tur ki nga bëgg ñu noppal la ko. séparer di woote turu rawxaan di dóor damay adat tur boobu nag ba xam ñaata la jàpp. tur boobu dama koy adat su ma ko adatee xam ñaata la jàpp man maa xam lim bi ma koy wirt. am na nga xamante ne dañ koy bind suul ko am yoo xam ne dañ koy bind nga bu fekkee nag ku tas ba pare. dafa am yoo xamante ne bu fekkee ko da nga koo takk ba pare mu tas nga bëgg mu ñëwaat mu bañ dafa am nag dama la koy bindal su ma la ko bindalee da nga suul benn bi su ma la ko bindalee da ngay jël benn bi nga ëw ko wala bu leen bu ko ëw nga
nga kii ko ak kii pour nga xam nu ko expliquer nga jël wëñ nga daat koy kii daal fas ko yooyu noonu. comprendre ba pare nga takk ko si néeg bi mu nekkoon bi mu demee fi mu doon sëy daal kër googu. gis nga boo ko fa takkee ñetti fan chaque jour da ngay dóor da ngay jël benn yar exemple yar wala comme ça am ndombal yi nga dóor téere bi boo ko takkee si portail bi quoi si bunt bi noonu. nga dóor diw sangam ñibbi si nangam ak nangam. ñetti yoon bu xaat suba defaat na bu xas bu barke Seydina Muhammad fii ak amul jàmm day ñibbisi am na boo xamante dama ko def daat koy suul ci këru xorondom xam nga xorondom yi si ne si àll bi moo tax fan yëpp amoon jot maa ngi doon dugg ci àll bi ut ay garab ak ay yooyu xeet yu ni mel ak yooyu si laa nekkoon comprendre nga yooyu beneen affaire la da nga jël këyit bind ba tamit nga def ko fi xorondom yi di nekk si suuf si nga suul ko fa xorondom yi bu ñu génne di aw si kaw affaire yi kooku yaram bi du am jàmm xelam day nekk si kër gi mu doon sëyi kese straight lay jubal barki Seydina Muhammad dégg dama mën a ñaan te nit ñi dinañ ma xam si kanam a kanam billahi wallahi wa taalaahi barki alquranu karim dama yëg li may def wallahi lazim macha allah daal. sëñ Cheikh ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy mbirum hémorroïde ak néew kàttan laa bëgg nga dugg ci. dégg man garab yooyu noonu moo gën a tuut ci li ma mën ay hémorroïde dama koy faj demal foo manti faju am na ñoo xam ne ñi ngi faju hémorroïde mosuñoo wér billahi walla am na benn waay bu mu xaw ma fu mu nekk xaw ma Japon la nekk xaw ma fan yi la ma woo yàggul daal moom day génne wàlle ay deret amul garabu ginne bu mu naanul ci këru àdduna ma ne ko sëñ bi da nga am hémorroïde mais dafa am lu ci laxasu ci hémorroïde bi sarax boobu da nga koy génnee nga ut say garab nga mën a loolu deret jooju loolu bokkut ak moom amul sax hémorroïde biy génn de hémorroïde bi nekk ci biir kese la am yaayam amul garab gum ko utalu ci këru àdduna dafa daqaar sax du ko utiliser daqaar lu weex du ko utiliser meew sax du ko utiliser leneen du ko utiliser xam nga macha allah ñun hémorroïde du dara su ñun boo ñëwee benn laa jaay garab nga gis résultat mën na si génne ay vocal yoo xamante ne am na ko mu mujjee jaay mu jox ma ay vocal ku nekk ba Angleterre ku ñuy wax xaw ma seexu naa la tudd sama jumut seexu naa wallaay daf ko utiliser une semaine mu wér plek hémorroïde moom yeneen affaire la ay hémorroïde ndoxu siti ay bëñ buy metti ay bopp buy metti ay biir buy metti ay tànk yu metti yooyu doyuma si ngont wallaay la nañ koo mën lool ay ndoxu siti ak yooyu yeneen ak yeneen macha allah daal ay tànk yuy metti yooyu ay bopp biy metti yooyu dañ koo mën lool géeg yooyu moom laa gën a mën macha allah daal moo gën a yomb ci man macha allah wàllum kàttan it même chose ki nga xamante ne sa awra du jóg wala sa awra balaa moo jóg day yàgg wala ngay gaaw a daanu xam nga boo ñëwee boo ne ma lii moo ma dal parce que dafa bëri façon am da gaaw a daanu ak impuissance bokkul. am na sëriñ ñuy wax xamuñ gaaw a daanu xàmmeewuñ ko impuissance ak ku mënut ak ku tële xàmmeewuñ ko. ñett yooyu bu loo ci dal boo ñëwee da lay faj ba nga wér pelek am na néew kàttan yoo xamante ne nii rab moo koy causé boo aratu turu doomu aadama bi aratu tur bi xam raw xaan doo xam lii lan moo causé lii. comprendre nga. allahu akbar dégg mi ngi noonu daal ñun dañoo mën li ñuy def. moo xam ci zahir ak ci baatin macha allah. ñu ñëw ci li nga xamante ni bokk na ci li gën a yéeme muy mbirum fay wax jamono ji wax ji bëri na loolu ci dëkk bi kon fay wax tamit yaakaar naa sëriñ war na koo jàng te man ko. waaye gars yi léegi jàngatuñu business bi moo ëpp doole. ñun nii dañ koo mën lool macha allah fay wax ba nit ki damay jël am mboob laa koy fayee am mboob. moom ñax moo xam dafa dund ba dee. comprendre nga. bu ñaar nag lay nekk bu fekkee exemple da nga séq ñoo xamante ni ñoom ñoo am wax ji ci ñoom la. ñoo la bëgg a yóbbu ci yoon wala ay wax yoo xamante ni waxi kasaw dugg na fii xam nga li ma ko expliqué. tur ñooña moo xam ñett lañ moo xam ñeent lañ moo xam juróom moo xam fukk lañ tur yooyu ngay boole bind ci benn fooy. léegi nag xaatim bi may dagg ma jël sama këyit ma dagg xaatim bi def li ma ci def nangam ak nangam comprendre nga. dugal sa tur yow moom di sàkku si. su ma paree nag léegi nag damay dem ci àll bi wala fu ma neex ma gas am kàmb bu yam rek ma jël fa ñooña seen tur dugal ko ci ma jël almet wala lu ma taal ma def. su ma taalee ba këyit gi jàpp ba mu dem ba waa jeex fekk def naa lee saafara ba pare. ma ne yow xam nga loolu sax samay secret bopp la bëgguma tudd ci écran yooyu. ma fayee loolu saafara ci barke Seydina Muhammad cooli lu mu rëy day fay kenn dootu ci waxati. loolu yàlla may nañu ko macha allah loolu ñi may jëflanteel ci kàddu ci côté boobu xam nañ bu baax daal macha allah daal wax dëgg yàlla waaw. sëñ Cheikh tey looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. waaw tàggatoo bi moom ñu ngi jaajëfal ñëpp di nuyu képp ki nga xamante ni maa ngi jëflante ak yow di nuyu sama soxna di nuyu waa Touba sama waa kër sama famille di nuyu ñu may jàppale si liggéey bi di nuyu waa ñoom Modou Gueye ñu may jàppale si liggéey bi ak Moustapha ak Abdoulaat ak soxna Bintu macha allah ñoom maa ngi jégalu ñoo may jàppale si liggéey bi si côté boutique bi macha allah ak si internet wàllum internet bi pour wàllu produit yeeg yooyu mais numéro bi moom sama numéro la. képp ku ma woo mën nga jot direct képp ku am jaaxle ci sa bopp boo ma woowee ma faj tay aajo xaw ma nag soo ma woowut man nag woowuma kenn te nit du ma woo
ñu war a jëflante ma ne la nangam ak nangam nga ne ma waa naa la envoyé xaalis ma toppaat di la woo man du ma woo doomu adama duma la waat na lay foo toll ci man xaalis bi kañ nga koy envoyé man gëwuma yooyu gis nga boo amee lu wér te wóor da nga siy toog dégg gars yi bu ñu ma wax loo allahu akbar ñi ngi nuyu ñëpp daal jaajëf jàmm xewal rek ku ñëw daal dina la jariñ ci lu ñu xam te bari na lool ñu ñuy jariñit macha allah am ñoo xam ne su ma la génnee seen sarax si guddi gi la ñuy gént may la boo ma ko expliqué may la gént gi lii ak lii la say mbir mooy commencé baax nangam ak nangam dégg dañoo xam li ñuy def de wallahi dama xam bu baax li may def billahi wallahi wa taalahi dama xam li may def moo tax ay buzz ñun bëgguñu gëmuñu ay buzz nga xam-xam boo ko amee doo ko teg si ay buzz xam-xam boo ko amee doo ko teg si buzz ay def léeg ay wax lu rëy léeg def léeg loolu du xam-xam pour def ñu tudd la rek ñi partage la rek la mais loolu du xam-xam loolu dañ ko rus ñun macha allah daal jaajëf fi amaanillah ayca mbokk yi dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Konté waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi képp ku ko ci woo rek da nga ko jot mbokk ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah